jënd kan moo lay xam kuy ñëw ci yow jënd ñi ubbi boutique ñëpp ñu ngi seen boutique yi toog gisuñu client gisuñu dara mais on est obligé de s'exposer sur TikTok mais ñëwuñu fi pour lu ñàkk fayda wala pour ñu ñuy manquer wala quelque chose comme ça dañoo ñëw pour liggéey comme tout le monde donc il faut pas ngeen di jël yëf yi di ko yóbbu fu mu àggut fii ku fi teg lal sa bagage rek jàmbaar nga xale yi dañoo daw ba dee pour lan famille pour lan njaboot ak bañ a tàllal fii ku fi am sa soxla boo sañul kenn du la ko fajal danga koy fajal sa bopp mais sénégalais balaa mën a yërëm rek nga taxaw ñaan et que loolu lañ bëgg alhamdulillah rabbil alamin la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam la ilaha illallah muhammad rasulullah la ilaha illallah muhammad rasulullah la ilaha illallah muhammad لا إله إلا محمد رسول الله لا إله إلا محمد رسول الله لا إله إلا محمد رسول الله Allô? Allô, oui. Ça va bien? ma chérie yow boo ma woowee may jooy nga jooy kan moo may nax non non boo mais mënu maa woo may jooy nga bëgg a jooy aussi quand même boo ma defee noonu dag may gën a ray di waaw il faut pas pleurer quand même si je pleure et tu pleures xam nga ñun ñëpp di jooy amul sens donc c'est quelque chose boo xam ne dafa metti je le sais mais il faut que je le dis une bonne fois pour toutes pour que nit ñi bàyyi ñu xel amin amin yaa rabbi waaw baax na yow boo léegi nag boo continuer booy wax ak man di jooy su damay jooy mais bul jooy soo continuer soo waxee ak man damay jooy damay gën a jooy man bëgguma ko ne ma waaw d'accord c'est bon boo leen ma woowee di jooy man léegi naka laay def il faut ngeen arrêter quand même donc c'est bon il faut pas insister boo leen insister damay gën a jooy man nee naa leen maa raw salaam donc arrêté leen allo waa ay ma reetal loo ma ndax ma bañ a jooy c'est ça non ay ma loolu it non sama yaay daf may gën a jooy la moom nit nan lay jooyee nga tim ko di ko jooy loolu ça se fait pas waaw danga koy reetaanloo mais boo ko jooyee boo ko waxee du courage day gën a jooy loolu ça se fait pas billaahi Alima xam nga démb ba léegi yow laa fi amee lu wax rek ma ne sama baay ku toll ni Alima sax da koy sol billaay wallaay di jaay sama baay ku wax rek ma ne la bàyyi de ku toll ni Alima dëgg la waaw maa la tooñ de moom wallaay war na ma ko kay ndeysaan xam nga xol du oom daal waaw nii waxal sax
fàttali ne moo lay woo yow. ñoom buñ ma woowee dañ may gën a jooyloo loolu de kenn du ko def mais dañ lay woo di la wax ay wax waaw boo encouragé nit ki da nga koy jooyloo loolu ça se fait pas. nee na bul may sa benn noonu lu muy reewee. non non fii amul ay affaire de noonu c'est juste que dama waxtaan lañ nekkoon du question de noonu. man je calcule pas ay affaire de noonu man nekkuma ci noonu. waaw ay affaire de noonu moom man néew ma foofu. waaw nee na arrêté na kii dafa am boobu. wallaahi. waaw man je parlais sax de xam nga lu may wax. exposé bi ñu exposé wu ñun jaaykat yi neexuñu. foofu laay wax mais xam nga Sénégal moom loo wax dañuy indi affaire de noonu. waaw Sénégal dafa naqaree waxee fi mu toll nii ñëpp a ngi foog ne leneen la wala nangam fekk yow man je parlais de exposition bi. merci. je ne suis pas blessée aw ma problème ak kenn. ouais c'est ça. non ouais c'est ça. loolu rek am ñaanu waajur bul tiit bu ragal baax wax naa la loolu bul tiit dara. ouais c'est ça réew mi moom dëkk bi moom metti au fait. billaahi xoolal loolu c'est ça man foofu laay waxee je parle de dëkk bi metti bi mu metti ak ñun ñu nekk ñi nga xamante ne dañ toog di jaay nii di exposé wu ñu xam ñu c'est pas facile pour nous ndax ku sañoon doo taxaw Alima ñun di la xam ci ay TikTok wala ay nangam. amatul. dëkk bi moo metti billaahi dëkk bi moo metti billaahi ñëpp a jaaxle mais sant yàlla. sabula Alima bu ma lay waay si live bi laa nekk non Alima Pata du nit. non metti na de instant bi c'est dur c'est vraiment dur c'est dur mais sant yàlla sant yàlla waaw bàyyi mu ngi fi 5XL bi dina la jot ba taille haute bi yi c'est pas pareil. sama numéro 76 723 33 30 WhatsApp lay fonctionner WhatsApp. xam nga jamono boobu danga daan sëy billaay wallaay séddee yi lay doon nga toog fa ba ñu suul la wala nga suul sa borom kër man quand je vois les grandes personnes ndeysaan surtout nag ñi nga xam ne seen jëkkër yi dañuy sëyandoog moom ba ay 74 ans affaire yooyu kenn ki dee keneen ka topp ca non c'est bizarre daf may neex xaw ma ndax yéen bokk na ak yéen avis tey nga sëy nit ba xëy suba kooku ngeen am ay sëtaat mu gaañu rek keneen ki gaañu loolu moom ni muy def sama xol su ma soñoon man loolu laay am mais yàlla mooy bind. sama numéro 76 723 33 30 ku ma koy bindal 76 723 33 30 message leen ma WhatsApp nag sur WhatsApp yéen ñi bëgg jënd message leen ma sur WhatsApp. donc man su ma xoolee mag ak mère ak paa ñu sëy ba benn instant kenn ki gaañu keneen ci topp ci leen laa wax dafa am nu muy def ci man mais ñun amuñu chance boobu tey képp xale yi gëm nañ sëy de ak ñoo gëm sëy sama genre gi ak ñoo gëm sëy parfois yàlla moo la dul may chance nga tajee koo xam ne compatible ngeen nit yi duñu xam li ci biir gis nga tey dangay seen benn dabaay mu nekk une personne connue mu divorcé waat ñëpp dañ koy juger dañ naan bëggul sëy waaw dafa bëgg xaalis dafa bëgg taxawaalu dafa bëgg freedom man dépassé naa man âge bi may bëggee taxawaalu man dépassé naa ko déjà man je peux rester toute une semaine sans pour ma wàcc ci kër gi ma dëkk
kon kooku dépassé na taxawaalu man bu fekkoon jamono yi ba may nekk xale doon sëy jamono boobu noonu laa divorcé woon waaw je peux dire que bëgg naa baali bëgg naa lii bëgg naa nangam mais man bi may sëy ak sama jëkkër sax Wally Seck day tëgg 1 an du ma fa teg tànk 1 an dañ may xaalis pour ma génn waaw kon man dépassé wu ma taxawaalu ak baal kuy xalaatee foofu rek yaa ngi xalaat lu la neex parfois les gens duñu la jéem a comprendre li nekk sa biir xol ak yow lan moo tax lii mais duñ ko def ñoom dañuy ñëw rek juger la te àdduna du noonu ku sañoon boo sëyee doo tas ku sañoon fi nga sëy fa ngay dee ndax sunu yaay ñun loolu moo leen dal man sama yaay elle a fait presque je sais pas 39 ans de mariage sama papa gaañu 2023 39 ans de mariage la sama yaay def fayul puusul paasul samay bàjjen ñoo ma nettali macha allah ba 2023 la sama papa génn àdduna yéen a ngi comprendre samay mag ak samay rak ñun ñëpp loolu lañ xam chemise bi maa koy jaay ku ci bëgg na ma woo ci 76 723 33 30 am na beige gis ngeen couleur yi ci des moom laa leen di wan ni il me reste que 3 pièces 20 000 lay jar. j'ai fait 42 ans de mariage. 42 ans yii yaay jàmbaar nga yii pour man 39 la gaañu sama yaay dugg si na nee na ma j'ai fait 42 ans de mariage mais vous trouvez ma mère man lay seetaan toog ci salon bi di ma seetaan xanaa ko loolu mooy waroo dérailler jaaxle naa elle dit qu'elle a fait 42 ans de mariage xam nga loolu rek titre la man dama am adresse bu baax de man koo ne sama yaay mu ne la kii yaayam saykat la yaayam dafa baax loolu rek dafa neex man damay jéem a baax donte nag yàlla lii la dogal ci man mooy sëy naa am naa borom kër yàlla weddi ma amaat yàlla weddi mais yàlla mooy dogal loolu su ma sañoon fa ma njëkk a sëy kenn du ma wax kenn du xam bii de Arma bi mais yàlla moo tuddoon ne dinaa am doom fii ci Arma Ndiaye ñaari doom bu capuche bi 20 000 la boo wootee 76 723 33 30 ma jaay la ko léegi tout de suite nga validé 76 723 33 30 ñetti chemise yi moo ma ci dese. je pense que taille standard la su ma juumul ku ko sol mu jot la je pense taille standard la ku ko sol mu jot la man XL laay sol te gis nga bii ma sol nii daf ma jot mais à chaque fois damay jiital dara donc voilà koo wax mu ne la sa yaay dafa baax sa yaay dafa gentil xam nga loolu adresse bu baax la ci réew mi même man su ma bonee sax je peux dire que bonuma mais tey adresse bu baax mooy ak a baax yaayam ak a baax donc loolu c'est quelque chose daf lay tax yow nga gën a góorgóorlu ci sa àddina donc man li ma doon daw 76 723 33 30 c'est ça mon numéro WhatsApp 76 723 33 30 donc voilà fi may waxee mooy tey man su ma sañoon du ma sëy di divorcer wala quelque chose comme ça damay dee foofu mais yàlla mooy dogal te yàlla lim dogal mënuma ci dara lu dëgg donc nag sëy divorcé du gàcce mais l'essentiel na nga sëy ba nga xamante ne tey suñ leen tegee man duma sëgg li tax ma am fitu taxaw ci TikTok bii di wax wallahi azim duma bëgg nag di wax parce que ki nga ko sekkal am na loo koy rusee am na loo koy xoolee ba yu bari doo expliquer ñu bari dañuy naan dama dof ñii naan dafa dépression ñi naan may nangu di accepter bu ma naan sax des fois ma naan delloo leen ma Arma damay kaf pour bañ a moom sax mu ciy gis boppam wala di souffrir man bi may sëy kenn mësul gis ni am naa kanam tey am naa lu ma naqari am naa lu ma neex Sinap laa nekkoon Tafa merci beaucoup maa ngi koy tëj t'inquiète Sinap laa nekkoon musuma am ak sama jëkkër problème gaaru waale kenn musu ko dégg moo tax bi ma divorcé dafa def ñëpp kaa parce que ñu bari gëmuñu ko ndaxte dañ doon wax ñaar ñi seen couple ni ñu yebantee ak ni ñu neexee
lan moo tax ñu divorcé ñëpp loolu la ñuy laaj te du nekk loo xamante ne dama koy leeral ba nii may toogee nii ku ma jegewul mënoo koo xam te samay kilifa laa ko sekkal pare naa ci point barre. Mais le problème en est que tey boo sëyee ak nit ba divorce am na loo xam ne yow yaa ko mën a sàng mbalaanu sutura moom mu sàng la mbalaanu sutura àdduna noonu lay doxee. Parce que da ngeen di xool seen doom yi y a des choses yoo xam ne doo ko mun a taxaw di wax même bu la defee lu la gën a métti sa àdduna da ngay muñ nit da ngay muñ àddina da ngay muñ foofu la ñuy xamee ne yow gaynde dëgg nga am lu la metti war koo wax te waxoo ko nga muñ ko. te ñun jigéen ñi dañoo gaaw suñu meree rek on dévoile tout et c'est pas comme ça c'est dommage parce que on a des enfants yoo xam ne dañuy màgg tey suba 20 ans wala 27 ans wala 30 ans après sa doom nekk quelqu'un ñu nekk sa yaaykat bi mu divorcé sa papa moo taxawoon sur internet ne sa papa daf ko doon lii daf ko doon laa daf ko doon nàngam yaayam yàq na fi papaam lu ne tu vois y a des images yoo xam ne du dañ. Donc à chaque fois rek yow jéem a la rafetal man moo tax su nit ñi di wax ay kii daa def ak daa nàngam damay naan waaw maa tey naa dof mais moom naa ko protéger duma taxaw mukk wax tey lii lañ jote wala lii moo ma naqari wala nàngam à chaque fois maa ngi naan ku ma interroger ma ne la dara yi de mooy suñu problème dara bii 25000 lay jar bii 35000 foofu def naa sama marketing joxe sama numéro te pourtant waxuma sama problème. Est-ce que yéen a ngi comprendre mais sénégalais xamuñu loolu diñ naan xoolal message yi ñii di bind naan laay kii def na ay yow kii xel ma dem na am na ñoo xam ne dañ doon woo sama yaay naan ko sa doom bi xelam bi dem na ay yow ndeysaan kii yóbbu ko ci sociologue yóbbu ko ci lii kii il faut ñu indiwaat jëkkëram bi ma ree rek daal di noppi. mais gis ngeen jigéen bu paree ci dara munoo leen wax muusa wocc ba mu taxaw naan leen lii moo xew. lii moo xew man j'ai fait mon deuil 1 an avant TikTok di ci jot tas ba am na yàgg na nit ñi di ci joog a jot parce que dama ko doon nëbb di ko nëbb mais nag da ngay jékki-jékki rek waa topp kaa jékki-jékki rek diw tas na ne ko tayi sur la toile am na dama xëy rek un bon jour mois de juin passé rek topp kaa daal di jékki-jékki rek daal di génn Dabaye Bar tas na bonjour Dabaye Bar tas na ñooñu naa ko waaye kaa bi ni nga ko joxe ñu capturé yónnee ma fekk na boobu ça faisait ay 3 mois affaire bi peut-être je sais pas nit ñi door cee wax. donc vous voyez ñun ay nit yu siiw lañ te pourtant dañuy nëbb suñu vie mais ñoom ñoo ñuy loqati ñoom ñoo ñuy topp tey nga am sa xarit moom ngay wax sa problème wala mu yëg ko sa kër kooku am na xarit boobu am na xarit boobu am na xarit moom moo koy yeggale ci yooyu parce que ki nga xamante ne seen xaritoo dafa jege ci ñeneen kooku du xool ne man kii kat sama xarit la wala nangam day dem rek pour wax ko pour nit ñi def buzz. donc mënuñu ci dara dañ koy muñ. donc tu vois àdduna moo dëppoo noonu. sëy ak tas ñoo ànd kenn ñaanalu ko kenn man de ñaanaluma ko kenn parce que dafa metti nga jur ay doom ak nit ba pare ngeen séparoo doom yi tey ñu dem fii suba ñu dem fee xam nga c'est pas du tout joli mais nag dañuy sant yàlla bu baax a baax ak képp koo xamante ne jigéen mu ngi nekk ci biir néegu sëyam di sëy na boole muñ ak patt ak organiser. jigéen day muñ jigéen du lu la metti rek nga génn wax ko àdduna du noonu man boog daaw ma def loolu man moom muñkat laa boo xamante ne nii bu ngeen xamoon li ci sama biir wallaahi azim duma taxaw fi sax du ko wax ñi ma jege ñoo mu mun xam ki ma doon sëyal moo mun a wax waaye nag nit ñi duñ la xam et munoo taxaw fu nekk naan man la diw munul nekk. ñun dañu nar a juger c'est normal parce que ñoo nekk sur la toile ñoo nekk ci kanam man li ma def ba bëgg a jaay sama bagage bu ma ko tegee mu jar chemise yi ñu ne ma ñaata plus de 700 personnes toog seetaan ma c'est parce que ñoo wane suñu bopp te tey jamono dafa toll foo xam ne bu dee yow tey da ngay business
nga nekk business woman nga nekk business man moo ci yam tey boo indee say bagage kenn xamula fi réew mi toll réseaux sociaux oh doo jaay li may wax man chaque jour dama ko su ma sañoon kenn duma xam wallahi azim xam nga su ma sañoon ci ñan laay bokk ñooñu nga xam ne dañu effacé wu kenn xamu leen mais sama destin lii la yàlla dogal ci man damay nekk nit ku siiw damay jaay ci nangam damay lii lu ma ci man lan laa ci man fii ku sañoon dangay toog sa roq lépp di la fekk ci biir ku sañoon doo taxaw ci TikTok bii di jaay Joy damay dama arrêté lii arrêté ko bon lan la bàyyi sa jooy yi lan ngay jooy sa fitu mooy ma ndox dara yow bu dee ñaanu waajur am nga ko ba mu jeex barsale bu dee man mii sama xol sedd na guyu ci yow wallahi azim doo gis dara lu la jaaxal lan moo fi jar ay jooy ñaanu waajur mooy tax nga avancé wallahi azim ca kaw ca kanam nga jëm maa la wax lii looy jooy sa feetu dabaay ko mu may ma ndox sa feetu ay wax rek du fi jaar fi jaar a jooy arrêté kon kii bi live bi arrêté ko non c'est bon non amee ndox ma naan c'est bon addina bi daa am solo lan moo fi jar jooy yow bu dee xam naa góorgóorlu moo si yaa ngi ko mu jeex patalo bi mooy jooy bu dee ñaan waaj rek am nga ko baasal fi jar jooy addina am solo nga arrêté live kon non c'est bon jëlal naa bu dee ñaanu waajur mooy tax nga avancé wallaay baasale ca kaw ca kanam rek incha allahu rabbi góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax